dugg studio génn lu xeere teg ko ci réew mi di way son yi ni ko Wally di waye di teg lépp harmonie yi lépp yi dox ci loolu laa ne nekkuma fii naan ay damay classe di damay kii de ba damay liggéey maag booy yi du jeu ku ne na nga nekk ci li nga nekk rek man ba man ma nekk ci li ma nekk. Wally de kañ nga ñu ngi utal Soxna Aïdara. Soxna Aïdara maa ngi xool ndaxte dafa yombut waaw man bi may dalee xool ba léegi nag gisaguma de. waaw xale yi topp nañ la de. waaw mais nag li may wër Soxna Aïdara yombut de man gis naa loolu de yombut de. maa ngi wër rek nag. mais casting bi wax ni lan ngay xool lan nga bëgg a gis ci ban jikko moo la ci ban mënoo jël juróom-ñaari jikko yëpp ci Soxna Aïdara mais ban jikko nga ci bu jëlee jikko ji jël rafetaay bi li ci des lépp mën naa ko gérer. xees wala bu ñuul xees pecc nga naan ma ci Wally fu xeesul baaxut xees pecc bu la ree mais yow tànk yaa ngi wër te gisoo boo gisul naka ngay def da ngay dem xooli beneen wala nooy def su du ma dem ci soxna rek na ko xoolal ma ci sama waañ soxna de war na mën a xoolal na ko xoolal ma rek lu mel ni moom daal laa bëgg soo ko amul daal da ngay toqaar waaw damay toqaar ci sama waañ mais tànk da nga ni yaa ngi ñu jëmee ci programme yu bëri ba ci Gambie da nga war a jouer ji fii ba Gambie dama war a jouer ji Gambie ñu ngi ci doon waxtaan rek waaw fan yii yëpp ñu ngi may woo ñu ci waxtaan waaw na ko gars yi xaar Gambie dama koy toj waaw dama koy dëbb ba mu mokk lu max ñan nga ci ànd ku ci mel ne Idaali dama ciy ànd ak moom waaw te date bi xamagoo kañ la quoi waaw date bi ñu ngi koy xool di ñu ngi koy bëgg a kale nag waaw mais fii ci Dakar ndax Wally dafay continuer di jouer première partie wala Wally day dëggal boppam di def soirée comme ñëpp. Wally li ñëpp bëgg la bëgg. waaw damay def samay soirée bopp di invité ay artistes ñu ñëw dóor après ma dóor. waaw léegi yow réew mi yow lañ ko dénk. waaw réew mi man lañ ko dénk gars yi fi mu toll nii dem nañ. Maar dem na Sidi Diop dem na xam nga gars yëpp dem na. Pape Diouf dem na. Pape Diouf dem na. Youssou Ndour dem na. Youssou Ndour dem na. Salam Diallo dem na. Salam Diallo dem na. ku fi des. Maar Yacine 2. fii ba altine wala fii ba dimanche. fii ba dimanche may ruq. ay ruq. may ruq dëkk bi. gars yi bu ñu ñëwee tamit damay labaliwaat. waaw. mais naka la def ñu dénk la lu toll ni Sénégal. yow gars yëpp dem yow nga ne yow fi mu toll nii yaa koy téye ak fierté fa képp kuy soppi wala muy am di jàmm di nga ko téye ba gars yi ñëwaat nga bokk continuer ak ñoom showbiz bi. waaw loolu yàlla moo ko def ci man. xam nga yeneen artistes bëri nañ fi déggu ko kenn yow ñu bëri nañ trop. mais yàlla ak ka muy cëral. dëgg la waaw man la cëral man la fi teg. waaw kon nañ ko nangu rek ma nangu ko man du ci man ci yàlla la. waaw yàllaay dogal. yàllaay dogal. boo ma doon jox message tey. message boo xam ne nii dama koy jox bu nekk message boo xam ne nii message u maanaam adduna la. mais aussi message boo xam ne nii tey nit ak nit la quoi. waaw parce que Wally bu dul dara maanaam am na xam-xam te jàng na. Wally aussi xam na adduna. ban message nga may jox ci diggante nit ak nit ak artiste ak morom ja wala nit fans ak artiste bi tey ban message nga may jox boo xam ne nii tey dañ ko mën a yóbbaale mu nekk lu yóbbul bisu bi. waaw ndaxte artiste bi ak fans bi ki la bëgg amoo fayam te bëgg yombul. nga gis nit bëgg ko doo def lu dul di bëgge fans yi di bëggal fans yi parce que ki la bëgg amoo fayam waaw moo tax man fu ma jaar ak fans yi damay nemmeekoon ak ñoom xam nga soo ma rombee ñu nuyoonte xam nga ma jox la cër bi nga moom. nga dóor ay photo ne ma dama bëgg a dóor ay photo ma jox la vidéo ma ñu vidéo snap nga dem ma dem ñu nekk ci jàmm yenn saa yi bu ma rombee post bi diis ma xam ne cas bi demee ne noonu ma teg foofu dara waaw. noonu ngay dundee. waaw su ma tëggee ñëpp wuy si ma. yéen ñëpp jàmm. li ñëpp di xaar. waaw fan la ak kañ ngay tëgg loolu lañ bëgg balaa ñu tëgg émission bi. li ñëpp di xaar gars yi ñu ngi lay woo de. li ñëpp di xaar kii tur ba sax sànq rek ñu ngi ci doon wax de. COP 21 waaw. COP 21 yow ñëpp wala nga choisir COP 21. COP 21 laa choisir. waaw foofu laa war a songu rajo ko.
tàkkusaan lay doon ndax xale yëpp mën a ñëw waaw mag ñi ñëw ñu bëggee Wally 2 ñëpp ko moom waaw COP 21 waaw Wally 2 ñëpp ko moom ñëpp laa bëgg ñu ñëw ndeysaan waaw mais nag lu jafe yow Faramareen dañ la bëgg suba teel bëgg la kan moo nar a doon sa parrain officiel. ah pare bi moom Mariasine may sa biige lay doon ndeysaan waaw moom laa koy parrainé waaw invité d'honneur invité d'honneur bi ma jël ko jox ko Sidi Diop cey loolu yaa dégg de c'est sama waay mais lan ngay wax Sidi Diop en tant que frère en tant que collègue mu nekk artiste comme yow xam nga tey mu song bis boo xam ne nii bis bu mag la bis bu ñëpp di xaar ñëpp yéene ko ci ndam loo xam ne nii tey ndam lu sedd guyu mu gagné ko ñëwaat ndax drapeau la porté muy vert jaune rouge bu Sénégal tey en tant que artiste ban message nga koy gën a doole parce que suba la. waaw Sidi taxaw nañ waxtaan nañ loolu mënuma cee sori xam nga la laa koy wax ndam rek ndam rek waaw ndax boobu ba léegi maa ngi ñaan rek ah waaw ndeysaan te xam naa ne ndam la fay jëlee waaw nga war koo got na ci ma war ko gàttu di aéroport ndeysaan waaw ne leen ñëw leen maa leen teeloon waaw ak Matar Diop ak yëpp ndax Matar ku baax la suma nit la ku baax bi may dem tabaski ji lam ma jox man na xarum tabaski waaw macha allah waaw jox na ma xaalis bu bëri si jóg waaw te bëggul nag ma wax ko mais c'est forcé que ma wax ko ndax nit ki su la defaree bu baax faa mu wax ko dëgg la su mun da ñàkk ay su ñu ngi lay kontaane mot de la fin bi lan la war a doon booy tàggatoo ak mbokk yi ah maa ngi gërëm Mariasine may sa biige nga xam ne ci barkeem lañuy dundee papaay xale yi di nuyu soxna di nuyu Aline Seck ndaxte demoon naa ci dara ba am na nu mu def ak man ci ay teraanga di nuyu Mor Wade borom téléphone yi Bambay di nuyu El Hadj Dia borom Bambay dafa sonn ci man xam nga di nuyu Sasa Saliou di nuyu Mari Ndiaye Fademba ndax moo ma boole noog Papito muy jaay oto yi bi ma fa demee moom ma njëkk a jox takk waaw Papito borom oto yi waaw mooy njëkk a yëkkati takk xaalis jox ma xaalis bu bëri sax waaw ak Mario Mbaye waaw dañoo appel vidéo rek maag moom mu yëkkati xaalis bu takk jox ma sama waay la dañuy déggante chaque jour xam nga di nuyu waa Sénégal gépp di gërëm tamit Bamba xam nga borom oto yi waaw sama waay la xam nga di nuyu ñoom Bastu ñoom Sibiru ñoom Zé ak ñoom Zef ak ñoom Sidi Diop Ramdan Ela Sow xam nga di nuyu Moustapha Sy xam nga di nuyu kii Abdou Aziz Sall ak Bamba Sall famille boobu jàpp nañ ci Ndeye Fatou Sall ñooñu jàpp nañ ci début bi mais doo ko commencé di def samay vidéo ñoom laa doon gis ñuy jàpp ci affaire yi di nuyu suma yaay di ko gërëm ndaxte bu doon du moom lii lépp du am ginnaaw yàlla moom la ndax dafa liggéey sama yaay feebar naa mu jël ay oram faj ma waaw kon kooku man mënu ma ko fay lu mu toll sama ci àdduna mënu ma koo sut te teral ko yóbbu ko Màkka tabaxal ko kër laa bëgg takkal ko soxna waaw maa ngi leen nuyu tamit di xam ne yéen waa seen buzz xam nga seen di rafetlu seen invitation di leen jaajëfal di leen wax de nag Sénégal nag nañ ma xaar waaw damaa yor ay surprise yu bëri yoo ñu war a indi yu bëri waaw te dëkk bi tant que maa ngi fi jàmm ak salaam rek moo fi am waaw ndaxte damaa ñëw pétrole bi feeñ waay waaw te am na yeneen yu des am na yeneen yu des c'est son waay am na yeneen yu des ay jërëjëf merci beaucoup